wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وسفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأبرار المتقين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. mbokk jullit ñi yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo di suivre suñu chaîne bi di Az-Zahra TV ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di leen tatagal di leen tertu ci weer wu màgg bi nga xamante ni moom lañ dugg moom te mooy weeru koor ñuy ñaan yàlla lépp luñ ci def ci ay nawaafil ci ay julli ak ay ñaan yàlla nañu ko yàlla nangul. tey nag suñ jotaay tey bi dañoo dalal kenn ci suñu xarit waaye di suñu mbokk taalibe di Serigne Yaba Diop xam naa du ma def lu dul rek bàyyi ko mu présenté ak yéen. a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokk téléspectateur Az-Zahra TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baalu xaq bu baax te di leen ko baal ci weeru tedd bii nii waaye di jiital ci ñooy gi Sëriñ Xalifa Ibrahima Seck mi nga xamante ne bi nii mooy kilifa institut islamique Imam Ahmed Ndak Seck waaye tamit di ñaan mu jotale ñu ko oustaz Mouhamadou Mukhtar Diop mu jotale ko képp koo xamante ne bi nii rek mi ngi jàpp ci liggéey bu sell bi mooy njàngaleem alquran bi. sëñ Yaba nuyooyu mat na matale na ñu profité rek dugg ci thème bi dañoo nekk ci weer bu xamante ni moom mooy weeru koor. weer boo xamante ni mënoo koo tudd ba jeex da waxoo ci alxuraan moo tax suñu tëmm tey bi ñu ngi koy tànn pour wax ci i'jaazul Qur'an mooy kéemtaanu alxuraan da kéemtaanu alxuraan boo ko gisee am na ci ay branches yoo xamante ni moom la porté alxuraan kéemtaanam feeñ na d'une part ci wàllu xam-xam feeñ na ci science mais d'autre part tamit am na ay jeexantal yi nga xamante ni moom la kéemtaan alxuraan moom la def ci nit en tant que tel léegi xam naa dañuy ñëw ci premier point bi rek nga leeralal internaute yi alxuraan kéemtaanam naka la feeñee ci xam-xam ak ci science. dinañ am kontaan loolu wax ci i'jaazul Qur'an al-ilmi yi mooy kéemtaan yi nga xamante ne bi nii alxuraan apporté na ko ci xam-xam. alquran dafa wàcc ci jamono joo xamante ne bi nii jamonoy jaahiliya la mooy jamono joo xamante ni jamonoy réer la doomu aadama xamatul dayoom ci kaw suuf doomu aadama xamatul lan lay présenté ci kaw suuf jamono joj nag ci yërmandeeg yàlla ak ñeewantam ci suuf si moo tax mu wàccee alquranul karim ay bi njëkk wàcc yaakaar naa mooy iqra bismi rabbik iqra li muy firi littéralement mooy jàngal ni fi littéralement jàngal mais nekkul jàng rek pour jàng noonu lu mu wax yonente bi iqra bismi rabbika jàngal ngir nga xam sa borom yàlla di wax ci xadisul qudusi naan ta'rifuni qabla an ta'buduni xam leen ma avant ngeen may jaam alquran jooj nag ba mu wàccee dafa ànd ak ay science dafa ànd ak ay sagesse yu bare bokk na ci sagesse yu mu àndal xam-xam yooyu mu àndal mooy dafay wan doomu aadama naka lay tegee fan lay teg tànkam ak naka la koy tegee ba du daanu yàlla mi ngi wax ci alxuraan naan fa firru ilallah daw leen jëm ci yàlla waaw daw boobu nag dafa am ni ñu koy defee waaw daw bi balaa moo am faaw ñu am ay jumtukaay yu ñuy dawee nag dafay bokk muy xam-xam waaw façon xam-xam yi bari na am na xam-xam boo xamante ne bi ni xam-xam biy yàq la ndax façon ba xam-xam bi yàq la mooy xam-xam bi nga loolu sax du nga ko tuddee xam-xam parce que ñun en tant que ay jullit benn civilisation lañ am muy alquranul karim kon beneen xam-xam boo xamante ne bi ni juddoo ci alquranul karim du ko considéré comme xam-xam ak caay-caay lañ koy considéré mooy la xewoon rek 1945 bombe yi ñu dooroon Hiroshima ak Nagasaki bombe yooyu noonu science moo ko liggéey mais science boobu noonu lu mu jug la moo ko tax a jug mooy yàq suuf si te yàlla wax ci alquran kan wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha bu leen yàq suuf si gannaaw bañ ko defaree contraire bi la alquran di def
alquran moom ba mu ñëwee dafa tabax ay nit tabax ay jaamu yàlla def seen xel ni yéen ñii yéenay xalifatallahi fil ard yéenay présenté yàlla ci kaw suuf. alquran jooju nag moom ba mu ñëwee dafa jox doomu aadama xam-xam yi nga xamante ne bi ni xamu ko woon. boo xoolee 1883 benn borom xam-xam bi ñuy wax Jacques-Yves Cousteau borom xam-xam bu mag a mag la ndeysaan. Jacques-Yves Cousteau dafa doon def ay recherche ci biir ndox mi parce que def na 60 ans 1883 ba 1943 yépp mi ngi def ay recherche ci biir ndox mi waaye ba mu génnee 1943 ba mu génnee ak ay recherche am mu génn daal di wax ni daal ni ndekete géej gi nga xamante ni moom la ñu xam ñun am na yeneen géej yu nekk ci suufam te géej yooyu ñoo nekk ci suufam lëndamaay ba fa nekk lëndamaay boobu noonu tol na noo xamante ne bi ni doomu aadama mënu faa gis ay appareils lay utiliser pour mën a gis. yaa ngi dégg ba mu génnee wax ko mu dem Yaman benn borom xam-xam benn imam daal di génn daan ko yow li ngay wax nii yow xam-xam li ngay wax nii suñu téere bi wax na ko bu yàgg ba mu koy wax jumtukaay yi ngay utiliser jumtukaay yooyu noonu amul woon mu laaj ko seen téere fa la ko waxee mu ne ko aw ka zulumatin fi bahrin lujji muy sourate Nuh hizbu la tattabi'un aw ka zulumatin fi bahrin lujji yaghshahu mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'duha fawqa ba'din iza akhraja yadahu lam yakad yaraha. maanaam lëndamaay ba fa nekk lëndamaay ba tonoon noo xamante ni bi nii doomu aadama ba fa nekkee bu tàllalee loxoom yooyu noonu bu tàllalee loxoom du gis ndax lëndamaay ga fa nekk. léegi ñuy laaj rab ya fa nekk rab yooyu noonu ñoom naka la ñuy dundee rab yooyu nekk rab yooyu ni ñuy dundee mooy yàlla daf leen defal sens la leen defal rek mu daal di faxasu commencé imam bi boole ko koy jàng alquran mi jàng di jàng ba pekk alquranul karim am ñu koy critiquer parce que genre borom xam-xam yi mel noonu fu ñu génnee ci seen diine dem ci beneen diine rek foofu am ñu leen critiquer am ñu koy critiquer amee ñu koy critiquer mu ni leen gis ngeen alquran xam-xam bi mu indi xam-xam bii nii xam-xam la boo xamante ni bi nii doomu aadama munul xalaat ba daj xam-xam yu toll noonu. fen rek moo ko mën a jox xam-xam yi nii mais ki jox Muhammad science bii nii kooku rek moom moo am xam-xam bu màgg boobu noonu. moo tax philosophie dañuy def benn erreur dañuy wax benn erreur ñii Dieu est mort tué par la science loolu erreur bu rëy la. parce que xam-xam mënul rey yàlla waxuñu ko sax ni comme ça yàlla xam-xam rey na ko mais fi ñuy waxee mooy da ko rey psychologiquement da ko rey ci xelu doomu aadama yi waaye da ko rey tamit ci xolu doomu aadama yi en fait loolu c'est tellement mënul nekk waaw parce que xam-xam bi nga xamante ne bi nii yàlla moom lay indi ci alquran leen kay moom mën a am mooy dañoo xamagul dañoo agseegul ci xam-xam bi nga xamante ne bi nii moom la yàlla indi waaye bu ñu demee ba agsi ci ba xam ci comme Jacques-Yves Cousteau ba mu demee ba xam ni xam-xam bi yàlla indi xel doomu aadama mënul àgg ci di créer lu wala di xalaat wala di créer yu mel noonu su boobaa kon dinañ xam ni science mënul rey alquranul karim waaw ak yeneen yoo xamante ne bi nii alquran indi na ko ci ay kéemaan ci xam-xam yoo xamante ni tudduñu ko. jërëjëf sëñ Yaba Diop tontu yi matale na je pense que ni leer na nañ ci internet yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu suivre li ci mën a jàngatee rek ñun mooy alquran dafa nekk téere bu xamante ni téere bi boo xoolee total lépp lu nekk ci téere bi kéemtaan lépp lu xamante ni nii ñu ngi koy dund tey science ñëw indi ko tey ba nit ñi mën cee teg bët fekk na alxuraan tudd na ko bu yàgg. comme li nga traité sànq. ci kaw Jacques-Yves Cousteau même temps tamit alxuraan wax na que ni marajal bahrayni yaltaqiyaan boo xoolee science trouvé na que ni am na ñaari géej yi nga xamante ne moom moo taqaloo. effectivement de couleur yi bokkuñ da ñoom ñaar ndox mi du jaxasoo gars bi nee ba trouvé ko ba gis ko da boo demee Saint-Louis moom ma nga fa loolu fekk na alxuraan tudd na ko bu yàgg. loolu day leeral que ni alxuraan muy téere bu xamante ni lépp luy xam-xam façon xam-xam bu mënti ko doon nag ëmb na ci biir alxuraan mais alxuraan dafa nekk lu xamante ni bu duggee ci nit doomu aadama ni nga xamante ni moom la
moom la abordé xam-xam def science lépp luñ ci lépp lu nit war a xam ci science alxuraan leeralal na ko mais alxuraan boobu yan jeexintal la def ci nit. mën naa ni sax lépp dundu aadama dafa porté ci alxuraan parce que nit alxuraan ci alxuraan lay sukkandiku en tant que musulman léegi alxuraan boobu en tant que tel naka la defee ay jeexintal ci dundu doomu. dëgg la alquran am na ay jeexante yu yéeme yoo xam te ne mi ngi koy def ci doomu aadama mooy dafay yar doomu aadama dafay def ci moom ay jeexantaay yoo xamante ne bi nii moo koy gindi ci ak réer moo koy teg ci yoon boo xamante ne bi nii bu jàllee ci yoon boobu noonu dina réussir. xoolal doomu aadama ak réeram tolloon na foo xamante ni bi nii dafay jël doomam rey ko ngir lan moo tax mu daan rey doomam ndax ragal ñàkk. yàlla daan wax ci alquran daani wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq nahnu narzuquhum wa iyyaahum mu ni bu leen rey xale yi ndax ragal ak ñàkk ndax man mii borom bi kat man maa leen ni wërsëgal ak yéen seen waajur tamit man maa leen ni wërsëgal. waaw loolu tamit benn la ci jeexantaay bi nga xamante ni bi nii alquran mi ngi koy def ci société bi ak bokk na tamit ci jeexantaay yi nga xamante ne bi alquran da koy def ci société bi mooy dafay tabax ruux. waaw yàlla mi wax ci alquran naan wa nazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin alquran ji dama ko wàccee ci yéen lu dul leen rek moo tax mu nekk ak faj. lan lay faj nekkul feebar yaram kese lay faj waaye dafay faj feebar yi nga xamante ne bi nii mooy nekk ci biir doomu aadama lu ci mel ni feebaru iñaan feebaru soxor feebar yoo xamante bi ni ci ruux lay nekk alquran moom bu ñëwee daf koy traité ba mu si wicc Oustaz Mouhamadou Mokhtar Diop mi ngi doon nettali benn histoire lu yàggul dara mu ne benn waaye dafa nekkoon ci benn dëkk waaye ba mu nekkee ci benn dëkk waa dëkk bi am ñu jàmm dañuy day wër guddi gi bu jotee day wër di sàcc kenn ñemewu ko mu xëy mu dem kooki ndeysaan sëñ bu mag boobu tedd boobu nga xam ku dégg turam ni iskay min sëñ Ahmed Sakhir Lo yàlla nañu yàlla tas ci barkeem amiin sëñ Ahmed Sakhir Lo am fu mu jaar ak waa ji jaarul ak moom fenn fu dul ci alquranul karim rek ci alquran kese la jaar ak moom ba mu jaar ak moom ci alquranul karim yaa ngi dégg defar waa ji ba waa ji doon koo xamante ni bi nii macha allah ba mu delluwaat ci dëkkam gars yi di yooxoo naan yii waa ji ñëwaat na ba demee bëgg di jot mu toog ci digg dëkk bi commencé baqara di tere ba fajar jot fajar xaaj na gis nga alquran jeexantaay boobu muy def ci doomu aadama xoolal fi mu jëlee kii ak fi mu ko yóbbu commencement bi lu mu doon daraan def ay njumte ngi baam ci kàddu gi di sàcc di am ak di tiital nit ñi waaye moom ba mu ñëwee ba mu demee ci alquran da ko traité feebar yi nekk ci moom bu mu si wicc waaw xamal ni waa dëkk bi lenn rek moo jar a topp muy alquranul karim ak yeneen tasir yeneen jeexantal yi nga xamante ne bi nii alquran mi ngi koy def ci société bi. réponse yi mat na matale na leer na naañ liñ ci mën a jàngee rek mooy alquran dafa nekk lu xamante ni leer la nekk lu xamante ni guide la pour l'homme lu xamante ni day guider nit mais tamit da koy leeralal pour mu xam naka la mën a def ba jege boromam. kon xam naa ñun ñoo ko gisee noonu suñu thème bi moo nekkoon noonu i'jaazul Qur'an xam naa nag mu sànni leen dernier kàddoom. di la jaajëfalaat bu baax a baax waaye di jaajëfalaat sëñ Khalifa Ibrahima Seck ak Oustaz Mouhamadou Mokhtar Diop ak ñi nga xam ne jàpp ci liggéey bi waaw duñ def dara du di leen ñaanal yàlla gën leen a dëgëral yàlla gën a guddal seen fan yokk seen wér ba liggéey bii nga xamante ni muy liggéey yonente bi fa mu bëgg mu àgg fa waaye tamit di jaajëfal suñu mbokku téléspectateur Az-Zahra TV yi nga xam ne ñooy jël seen temps duñu suivre duñu nangu dara raw leen ci émission yi nga xamante ni mi ngi jaw ci chaîne bi duñ def dara di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla dégg ak topp waaye alhamdulillahi rabbil alamin kon suñ jotaayu tey bi xam naa doomu aadama nag matul lépp lu ci mat rek ngeen xam ni yàlla la mais lépp lu ci manqué rek ngeen xam ni defa doomu aadama la ndax yàlla moom moo bind nit da nit matut waaw kon lépp lu ci manqué rek ñu xam ni ñàkk matadik doomu aadama wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatu wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees